sama gën Mustafa ma gën te bëgguma gëneen ngir jublu Mustafa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli salawaatullahi wa salaamuhu ala afdalil xalqi sayyidina mawlana muhammad ibn abdullahi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ndokkeel di ñaan sunu borom suñuy nuyoo ak suñuy ndokkeel fekk leen ci jàmm. ginnaaw suñu nuyoo ak suñuy ndokkeel yi ñu leen di ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne mooy zahrul mawlid muy weeru gàmm te fan yi ku tudd gàmm tudd ndaje yi ak barab yi nga xam ne lañ koy defee ku ko tudd da nga tudd xew-xew bu mag te xew-xew bu ne dafa am lu mu làmboo loolee it dafay saa bu nekk ñaareel nit ñi dañuy soxla xam ci yi làmb ci biir xew-xew boobu taxoon nag tey jii ñu am benn plateau benn jataay boo xam ne mi ngi jëm ci wet googu ci jataay yi nga xam ne télévision bi mi ngi koy def mu jëm ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moonu mayoon tey jii ñu tànn ci yooyu jataay boo xam ne ñu ngi ko tuddee jataay ngir gëstu mbindum waxtaan ci mbindum Sëñ Tuubaa gëstu ci mbindam Sëñ Tuubaa mbind nag ku ko wax da nga tudd xeet yi aju ci mbind ba tax nag ñu wooxoon fi ay gantay ji yoo xam ne yu am yaakaar ci ñoom ndax dana joxaat maanaa dana joxaat gëdd dina taxit nit ñi xam ne ndekete li nuy tiim di ko jàng doonu da rek nit boroom xalaat mooy ñëw rek toog rek tëral ko di wax ñu woowoon fi nag sunuy mbokk ki nu ci njëkke muy imaam Serigne Khadim Ndiaye nag ñu bari xam nañ ko doon imaam fële ca centre Darou Salaam fële ca biir Dakar ba noppi di jàngalekatu daara yor daara ju mag fële ca Fadia dalalit sunu mbokk di sunu mbokk professeur oustaz Fadel moom itam ku ko xam-xam ko ci liggéey bu rafet bi muy def ci réew mi moom it ñu xam ko bu baax jiite di yëngu ci kuréel yu bari di liggéey réew mi liggéey bu rafet di teew ci barab yu bare moom it mu agsi léegi teew xam ngeen ne yaakaar naa ñu bari doo déggoon nañ journal Sahwa moom mooy njiit li moo ko defar di ci liggéey bu rafet kon nag yaakaar naa ne dañuy njëkk a jox imaam Serigne Khadim Ndiaye mu nuyoo rek bu ko defee ñu jox Oustaz Fadel bu nuyoo rek ñu daal di dugg ci liggéey bi incha allah kon imaam salaamaaleykum wa rahmatullah micro bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Khadim ñi ngi lay fay di ca jaare di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci àddina bi te di leen ndokkeel ñoom ñëpp ci weer wu màgg wu tedd wi nga xam ne lépp luy njariñ ci lañ ko amee ndax mooy weer wi nga xam ne ki indi mboolem xéewal yi ci la ñëw kon nag weer wu màgg wu am solo la woo xam ne ñuy ñaan liñ ci def ci ay jaamu yàlla ak liñ ciy def ci ay jàngat ngir ku tedd kooku yàlla barkeel ko te nangul ñu ko te defal ñu fekke ko at yu baree bari ñoo ngi nuyu ñëpp di sant itam bu baax ci woote bi ak soxla gu ngeen soxla nu ñëw weccente ak yéen am njàngat ci mbindum ku baax kooku Cheikhuna al Khadim radiallahu anhu kon nag ñu jox kàddu gi xam naa ba mu dellu si incha allah. jërëjëf Serigne Khadim imaam Serigne Khadim Ndiaye ñu ngi koy gërëm bu baax tabarakallah ak nuyoo bi xam naa ci noonu la ñuy daal di jox kàddu gi Oustaz Fadel Guèye moom itam mu daal di nuyoo su ko defee rek ñu daal di tàbbi ci kii bi xam nga moom nag moom gaa yi nga xam ne dañoo daje te doon ay waykat
tënku seen bopp daal di koy moom mii moo nekk njiit la. dañuy def ay umsiyaat sha'riya yu am solo jataay way te tabarkàlla moom moo ko jiite di ko doxal nag doxal bu rafet ñu ngi ko ci nuyuwaale bu baax di ko ci sargalaale ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy gis ñu di ko def bismillah. jërëjëf Cheikh Khadim. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi kontaan lool wax dëgg yàlla Cheikh Khadim ci wuy si la sa woote bi ngir yàgg guñ la yàgg a topp ak relation yu ñu am ak yow muy relation yu yàgg te sincère sawar lool ci wuy si woote bi ndax Touba TV mën naa ni innovation la ci paysage médiatique bu Sénégal Sénégal li ñu baaxoon rek mooy fecc ak way rek ak làmb nit ñi dañoo demoon ba maar ci foofu nag la am nit ñu am Pastef ñu dëggu ñu ñëw changer donne bi muy Cheikh Makiyu Faye jëwriñ ak ki nga xamante ni mooy Aliou Thioune bële loolu wax dëgg yàlla lu may rafetlu la man toujours ndax vraiment tax na yëf yi dem boog ba ñu xam ne boog am na feneen fu dul caaxaan ak fecc ak way rek loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax di kontaan nit wax dëgg yàlla ci bokk ak jotaay bi Cheikh Khadim Ndiaye mii nga xamante ni daanaka moom ñoo bokk lépp dama jëlale xaritoo gi waaye wax dëgg yàlla li ñuy wax ulfatul muzaawaja ak bokku tëwajuh gi tax na vraiment ma gën a kontaan lool ci bokk ak moom jotaay bi di ndokkeel nag jullit ñëpp vraiment ci weeru gàmmu wi teru nga xamante ni ca la xayrul bashar gane woon àddina te amiru shuara bi mi ñuy wax Ahmed Shawqi moom ba mu koy melal wulidal huda rek la wax moom waaw wulidal huda waaw ak njub daal moo judd waaw kooka nag wax dëgg yàlla bu bisam dellusiwaatee nga woon ci jataay bi dañ ciy sawar lool wax dëgg yàlla di gërëm di nuyu ñëpp Cheikh bi nga xamante ni aussi mooy coordinateur général Cheikh Balla Samb vraiment sama mag jooju aussi maa ngi koy nuyu waale baax di nuyu techniciens yi di nuyu waa kër gi yëpp daal Cheikh Khadim jërëjëf Mouhamadou Fadal laa koy wax Ahmadou Fadal sant nañ bu baax ci nuyoo bi xam naa rek dañuy daal di dugg ci laaj bi ak ci waxtaan wi su ko defee nag sëñ Khadim dañ lay laaj ba xam tey lan nga nu indiloon ci jotaay bi ndax xam naa ne dañuy wax ne gëstu la boo xam ne dañ koo bëgg a jëmee ci mbindum sëñ Touba bu ko defee nit ñi xam ne mbind dafa am lum ëmb kiy bind tamit dafa am luñ ko tegal mu di ci tënku kon sëñ Khadim ci noonu lañ lay ubbilee bu ko defee nga def muxaddima boobu wala Imam Fadel dana ko jàlle waaye nga indil ñu nag xasida gi nga xam ne bëgg nga ñu cee tey tasal ñu waxtaanal ñu ci bu baax a baax a baax bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain sëriñ Xaadim tey dañoo bëgg a waxtaane benn qasida ci qasida yi sëriñ Tuubaa yi waaye ñu bëgg a jéem ñu defe ko ci anam goo xam ne qasida yi ñuy romb ak di ko jàng ak di ko dégg ak di wax rekk mbindum sëriñ bi ñu am taxaw seetlu yuñ ci war a def jàngat ko ba jële ci loo xam ne ak it wane ne am na lu ci nekk ndax dafa am nu ñuy doxe léegi noo xam ne daaniki benn minwaal la boo xam ne garam place yeeg ñëpp mokkal nañ ko waxin woowu te mel na ni loolu war nañ koo soppi jëme nit ñi ci lu ëpp njariñ li ñuy wax ak ñoom xasida gi nga xam ne moom lañ bëgg nu sottente ci muy xasidaam gu siiw googu nga xam ne mi ngi ko tudde yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu
mu am galeen bu am solo boo xam ne moom lañ koy tëggee mu indi ca nag loo xam ne daf lay wan Sëriñ Tuubaa personnalité am jëmm ji wax lii mooy kan gëmam nan la xóote xam-xamam nan la yaatoo aw fitam nan la toll digganteem ak boroom ni mu ko wóore yaqin jim ci am xam gim xam ne noon yi mu ko séqal ndekete ñii duñu dara loolu day feeñ ci biir xasida gi waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci xasida gi ñu def benn muqaddima boo xam ne day tax ñu mën a gaaw a dégg li muy wax ndax sëriñ bi xasida gi mi ngi koy waxe ci niveau mustawa bu kawe boo xam ne ci wàllu ruux bu ñu delluwaatul ci alquran tuuti ak ci yennati yonent buñ duggee rek tëb dugg ci xasida gi mën naa ñagas mbaa mu naqaree dégg mu mel ni bu ñuy xool yonent yi ba ci maanaam mursaloon yi ba ci awliyaa yi ak saalixoon yi dafa am luñ yore lu ñuy wax qaabiliyaat wala ay istidaadaat mooy yonent bu mu doon nitu yàlla bu mu doon am na ay waajtaay yuñ ko waajal yoo xam ne am na lool mën na koo jël mën na koo capter mën na koo talaqi te par rapport ak bu dee ñeneen ñi loola mënuñu koo jël am na foofu buñ fa eggee duñ dem te moom bu fa eggee day dem yooyu ay waajtaay la lu yu suñ borom di waajal ay jaamam qaabiliyaat yooyu bokk na ca sax li ñuy wax al azmu boobu moo xam ab yonent la moo xam ku mën a doon nekkul sax ne azmu yonent rek moo koy am waxuma isma nag azmu laa wax ñi nga xam ne ñoo koy am liñ leen di war a jox ci risaala ñu war koo indi mooy laaj loola moo tax bu ñu xoolee dañuy gis ne kon yàlla da leen di ta'yid rabbaani yi boo xam ne léeg-léeg mu ñëw ci biir ay mu'jizaat bu dee ab yonent bu fekkente ne nitu yàlla la wali yu wala yu mel noonu mu ñëw ci biir ñu di ko dimbalee li ñuy wax ay karamaat bu dee yonent mu'jizaat yi mooy day lottal nit ñi ci lu kenn mënut mu def ko bu dee nitu yàlla karamaat yi moom nekkul ne day wane ne li mu andi dëgg la de karamaat yi daf koy wan ne yaa ngi ci yoon wi daf koy bégal day bégal itam ñi ànd ak moom ñu xam ne maanaam lii karamaat yi day wane ne ki ñu àndal mi ngi ci yoon bu dee yonent nag mu'jiza bi day wane ne li muy woote dëgg la loolu mooy différence bi léeg-léeg su ko defee nag bu dee azmu muy dogg googu nga xam ne moom la nit ki di am yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne shara'a lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayk wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii juróom ñooñu nga xam ne buñ xoolee yàlla da leen a génnee ci biir yonent yi mooy ulul azm mooy dhawul jiddi wa thabaati wa sabri ñi nga xam ne dara du leen tax a déng-déng moo tax bi yonent yépp bokkuñu martaba suñu maam aadama mi nga xam ne mooy yonent bi njëkk bi yàlla wax nañu ne mooy kan nee na wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasi walam najid lahu azman azm boobu nga xam ne gaa yi duñ dellu ginnaaw aadama da koo amutoon moo tax njuumte lee dal ko mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli ulul azmi min ar-rusuli yàllaa ngi yónni yonent bi ne ko duggal ci biir rang bi mooy ñoom Muusa mooy Isa mooy Ibrahim mu dem dugg ci biir ak yonent yàlla Nuux mu daal di ñëw bokk ci biir rang googu juróomeel leen kon azmu boobu nga xam ne moom lañ amoon yàlla waxaat ko ne ko itam wala takun ka saaxibil xuuti yonent yàlla Yunus xam nga ne la ko daloon ba yàlla yedd ko ba muy tuuba ko jéggulu loolu kon yonent bi yàlla ne ko fasbir muñal waaye bul nekk mel ni boroom jën wa kon loolu moo tax sëriñ bi bokk ci nit yàlla yi nga xam ne yàlla daf leen defal azm mooy li ñu leen di yan àttan nañ ko lu mu mën a àndal mën nañ koo dékku
am na yeneen nit yàlla yoo xam ne wala nit ñoo xam ne tey buñ defoon émission nii wax luñu kii boo génnee woo leen téléphone yàlla li nga wax noo ko waxee bu subaa bu ñëwee bu ñuy wax duñu wax la ñu waxoon. am nañu boo leen dogale woon poñi leen ni leen li nga waxoon yow lu mu doon bu subaa duutuñ ko wax nañ ko waxe woon. am na nag koo xam ne waajal giñ ko waajal boo ko newoon kar ne ko li nga wax noo ko waxee da lay coupé dem te bu subaa mu waxaat lu ni mel ndax waajtaay biñ ko waajal moo toll noonu. moo tax Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu loolu mu jànkuwanteel ba tax mu egg si foofu loolu bu leen neexee mën nañ daal di ci dugg wala ñu jox Cheikh Fadal. waaw léegi comme léegi waajal nga ñu ko noonu ba nga xam ne suñ tabbee léegi yëg nañ ne. kon yonent buy dikk jamono dana am laltaay bu la sunu borom laltaay boobu yëpp nag li koy gën a dëgër mooy gëm yàlla gi nu gëm yàlla waaye it ki sunu borom teg faaw mu am lu mu ko dimbalee waaye am na it moom lu mu ciy defal boppam. ndax it nit ki lu mu kii rek am nga loo xam ne sa njàmbaar sa bopp sooy feeñal soo xam ne si ak bëgg yooyu yëpp ndimbalu yàlla la waaye dana feeñ ci seen i jëf day mel ni moo tax yàlla tuddee leen ulil azm dafa mel ni jamono ñi ñuy dajet dañuy bon ba seen ak bon maanaam bon dootu mën a fare ko seen ak bon bu ko defee nag kon nga téye foofu suñ dukkee daal di dukki léegi nag ñu jox Cheikh Mamadou Fadel bu ko defee suñ Fadel moom it am na tënk yum ñu indil benn ci wàllu rafetum bindu Serigne Touba ak maanaam yi nga xam ne mënees na ko cee jëlee ñu yëg ne kii kat di wax am na tënku na ci sart yi nga xam ne moom lañ joxe ne képp ku bëgg a way fii ngay tënku ak maanaa yeeg yi ci aju yëpp bisimilah Cheikh Mamadou Fadel. jërëjëf Cheikh Khadim yaakaar naa Cheikh Khadim def na introduction bu am solo. ci nekk gi Cheikh Ahmed Bamba nekk borom azm. man yaakaar naa damay wax ni toujours Serigne Cheikhul Khadim moom da nga dul xam dafa mel ni moom maanaam daa ñëw rek baax. ñëw rek baax. ndax bu la booy liir Minanul Baaxil Khadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir bu lay nettali ak njaalbeenam wala nga liir Irwa u Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana danga naan daal kii daal di Serigne Moussa Ka di wax naan ndaxam jiwaay ji koy yónneel la làmboo da nga koy da ngay gis lu ko dëggal wér na ndax njàng moomu maanaam xasaay yi ñuy wax ak rafetaay beeg yëpp dafa am lu ko sos mooy dafa fonk njàng ba muy ndaw ba muy ndaw la fonk njàng Serigne Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Khadim ni Mamor Anta Sali bu leen daan jàngal dafa bokkoon ci jàngalekat yi nga xamante ni fonkul woon takraar maanaam bu lay jàngalee sie boo rek nga amuk dégg waaye soo ko laajaatee daan la daal jéem a la jàng rek jéem koo xam Cheikh Ahmed Bamba nekkoon ca jàngukaay ba nekk faak yeneen moromam waaye luñ ko jàngal rek ci saa si de maam intelligence am da koy comprendre ba day mujj moom yeneen donge moo leen di jàngal kon kooku vraiment yàgg naa fonk njàng yàlla ubbi ko nag muy dem di dem ba jóge fa jànge fu bëree bëri wax dëgg yàlla njàng moomu nga xamante ni moom la bëggoon te man ko lool nag vraiment coono ba mu ca dej feeñ na ci jamaalu xasaayid yi nga xamante ni moom la ñu bàyyee man damay wax ni munoo tànn yaa jumlatan xat sallasu wala nga tànn raaya wala nga tànn muqaddimaat wala nga tànn muwaahibu naafi amul benn xasida maanaam Cheikh Ahmed Bamba dafa mel ni xasida goo dugg rek da nga naan jii la gën a jekku maanaam moom dafa mel ni di mu naan ci jawartu nusi ali nuurul lisaani wal kitaab dafa mel ni loola mooy feeñ ci xasida goo mën a ubbi rek li Cheikh Khadim nag am na sànq lu mu junj lu am solo Cheikh Khadim mooy jot na pour nit ñi jéem a xoolaat yeneen jawaani bi Cheikh Ahmed Bamba maanaam dimension culturelle lu Cheikh Ahmed Bamba taalibe dañu koy fàtte maanaam xar baax yi topp ñu ci bëree bëri sax dañ ci wut xaalis nag rek waaw maanaam duñu xool côté xam-xam bi te moom xam-xam la jiitaloon ci lépp nag wax dëgg yàlla waaw maa ngi doon liir Irwa u Nadim fan yii rek di gis Cheikh Mouhamad Lamine Diop bi muy ciy nettali ni Cheikh bi mu demee fële ci Jolof te nit ñi mbooloo mi fekk si ko fa nit ñi bëri lool moom fa ñoo xamante ni ay jàngkat ay jàng maanaam xam-xam ba moo leen ñoroon
fonkum fonk xam-xam taxoon na mu ñu léegi nañ séparé ñi nga xamante ni xidmaa leen indi ak ñi nga xamante ni jàng leen indi donc kooku xam-xam la jiitaloon ci lépp mbër mu mel noonu nag doo ko am nga xamante ni daanaka fépp foo xamante ni dañ fay jongantee xam-xam boo ko indee mu raw fa moo xam fànn bu mën a nekk te côté boobu nga koy bàyyi di jël rek yeneen côté yi nga xamante ni moom sax daaw ko tudd yaakaar naa ni boo jazaawu shakuru géej gi ku ko lire di nga gis ni néew na lu mu sax tudd ay xarbaax waaw ndax xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni kaani yuziluhul ghamam la Cheikh Ahmed Bamba wax bu ma saan dox niir yi dañ koy rombee ci garab yi dañuy sàbbaal yooyu yëpp ay xarbaax la waaye teewul bi xarbaax bi nga xamante ni moom la bàyyi muy mu'jiza mooy alquranul karim waaw Cheikh Ahmed Bamba dem na ba wax ni boo karaamati xattu yeddi donc moom dafa mel ni karaamaat yooyu di génn fu mu àgg ci yàlla la yàlla di ko defal waaye du moom sax moom loo xamante ni da koy wone woo wala mu koy pukkare woo donc buñ ci ngoy rek bàyyi yeneen jabaani bi nga xamante ni moo ëpp solo ci sama gis-gis puisque mooy wone dimension Cheikh Ahmed Bamba au niveau international fan weer yële passé bi ñu ma ooyee fële ci dëkk bu ñuy wax Damaam ci Arabie Saoudite di ma jox benn prix conférence de presse ba ma fa def yàlla xam na ni raaya daanaka laa defee conférence Allah ndax booba dañ maa laaj ni ma léegi ñun dañoo am mbetteel parce que xamuñu woon ni Sénégal ñu mën a làkk arabe nga fa c'est loolu te yow nga jiite club de la littérature en langue arabe ci Sénégal Sénégal yi nan la ñu mën a amee ab club de la littérature waxoo français waxoo beneen langue lu du naan ci arabe ma indil ko nag xamal leen ni leen ñun de yéen de dafa am lu ngeen réere li ngeen réere mooy colonialiste yi nga xamante ni ñoo fa indi langue français de arabe jiitoon na français Sénégal ay siècles yu bëree bëri di wone ni colonialiste yi kay ñoo ñëw xeex langue alquran imposer seen langue waaye suñu mag ñu baax ñi maam ya fa nekk yëpp boo demee Sénégal ay dawaawin lañ bind ci Cheikh kenn xamul nu mu toll ñu ni ma est-ce que mën ngañ ci indi benn misaal may leen comme tudd naa leen colonialiste yi ñi dañoo ñëw indi seenu langue imposer ko dama leen di wax góor gu baax goo xamante ni li mu bind lépp ci arab la ko bind te li ko tey ñëw màkk aj si mooy colonialiste yooyu ndi mébétam yëpp moo doon loolu ci laa ñëw nag di ko foo wala si eq gis mi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru zur man tuhibbu wa in sotat bi ko daaru boobu ba ci fi mu naan léegi beneen xasidaam gu bi mu wax naan léegi uxaatibuhu bil mathi wa huwa bi taybatin ka anni lahu jaarun hunaaka yazur naari keroog dañoo waaru côté boobu te boobu loolu benn la xasida gi Cheikh Khadim junj léegi benn la ci foofu moom daanaka fit la ca booleeg vraiment won leen carrément ni leen damay jihaad maanaam di xew léegi rek jihadiste ku wax ñu ne jihadiste nga ku ñu bëgg a tam ndëmmu rek ni la yow terroriste nga da ngay jihaad ji jihadiste nga li ko wane woon tubaab bi loolu rek la di ay ñu fi nekkoon jaxase kook moom dem ni kii kat day jihaad wala ñu gis mbooloo may ñëw ca moom ñu yaakaar ni kii vraiment gis nañu jubluwu leen ma nga jàpp njàmbaram ma nga toog di jàngale ñu ñëw tuumaal ko loo xamante ni amul mun leen ujaahidu bil ulumi bi tuqaa maanaam accepté na da ngeen ni damay jihaad certes damay jihaad waaye nag sama jihaad ak yéen di ngeen gis jihaad bokkul te jihaad boobu yaakaar naa Cheikh Khadim mooy jihaad bi am solo macha allah jërëjëf kon xam naa bu ñu duggee moom itam fi dafa mel ni waxtaan wi moom laltaay nañ ko laltaay bu neex boo xam ne yaakaar naa nit ñëpp yi ñu ngi toog di gën a yàkkaliku ndax dëgg-dëgg borom xam-xam yi tamit mar nañ jataay yu mel nii sëriñ si mar nañ jataay yu mel nii ndax comme ni nga waxee xar baax neex na waaye xar baax gi gën a mag ci àdduna mooy fekk ab laaya nga bëtti laaya ba jël ko tas ko araf par araf génn ci loolu jeex wax ca loo xam ne kenn mësu ko wax dëgg yàlla loolu tabaarkalla kon xam naa dañ jox suñu Xaadim mu daal di tàbbi nag ci biir su ko defee day mel ni moom dafay def taxasu ci xasida boobu léegi nag yow nga di ñu wëral bu ko defee bu kiyee ba bàyyi nga daal di ñuy génneel nag maanaam yi nga xam ne mooy ëmb mbind ak yu rafet yi nga xam ne yu ci bare mënees na ko fekk ci mbindum sëriñ bi comme ni nga ko defee foofu jotaay yooyu ñu amoon Damaam jërëjëf ñu ngi lay sant ci taxawaay bu léegi la ko suñu Xaadim di seeral te fekkewoo ko boobu ñëwaguloo bismillah suñu Xaadim jërëjëf Cheikh Mouhamed Fadal ci loolu nga ñu indil macha allah bu ñu ñëwee dañuy wax ne sëriñ bi xasida gi nga xam ne nii sadd na ko
muy bayit yi ñu tudd léegi tàmbalee ko te mooy yaa jumlatan benn maanaam déglul fit wi ndax waxewu ko Sénégal dañ ko yanu yóbbu ko Gabon boo dee ba ca biir xasida ga dana fa feeñ ne bi mu koy wax benn barab la toog boo xam ne jógu fa sañu faa jóg muy wax ak boroomam waaye fit wi jamono booba ku seen tubaab sax boroomu kap sax daanaka da ngay xaw a daw nga dem ak ñoom ba fu kenn newut nga wax leen wax ji lim leen njëkk a wax yaa jumlatan boo ko xoolee ci arabiya da nga naan munaadaa la yaa gi mooy xarafu nidaa gi yaa jumlatan munaadaa bi lu mu nakira la nekkul nakira maqsuuda la yaa jumlatan qad thallathu bi dalaalihim eey yéen mbooloo mii nga xam ne seenug réer tax na ngeen jël yàlla mii kenn ngeen def ko ne ñett Isa ak yaayam ak yàlla muy ñett yàlla li ngeen wax amut bokkaale ngeen ñetteel nga koo xam ne man koo xam ne lam yakun waladun lahu moom amul doom aw waalidu amul itam way jur bi mu leen waxee loolu wan na leen ne ñu réer ngeen yéen ñépp ne leen nag axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu génne ngeen ma de neey abdul ilahi ne jaamub yàlla laa boo xam ne day jihaad kon ñoom nangul nañ ko ne jaamub yàlla la waaye liñ ko mënta muñal mooy nee na ñooy day bëgg a jihaad te duñ ko baal buñ ñëwee ba ci kanam dañuy gis sëriñ bi fi muy tudde ne ñu xam ne ku xam guerre la ku xam xeex la ci biir xasida gi bu ñëwee ci xusnu ixtiyaaril kalimaat da nga gis waajoo xam ne day woy waaye boo déggee woy wi bu iqaaat yi dikkee aruut bi ñëw lépp ñëwit baat yi muy jëfandikoo da ngay gis ne baat bii neexut day fukki nopp waaye moom buy way baat bu daanu baat bi day keleng-keleng ci sa nopp day neex sa xol di ko yëg wayam itam amul li ñuy wax xashu am na ñoo xam ne bu ñu wayee bay eggal boo ko doon firi da nga fa gis ca mujjug baat ba mujjug way wa ñetti baat mbaa ñeent mbaa benn yoo xam ne dañ naan defu fi dara maanaam daf koo daanee la way wi kooka daa jaaxle jël baat bi daanee la ko way waaye amu fa njëriñ sëriñ bi loolu amul ci wayam dafa mel ni genn càlla la goo xam ne boo ci roccee benn perteg ne càlla la gi duutu am sens fokk nga bàyyi ko ci moom wayam baat boo ci rocci maanaa manki buñ xoolee xibra askariya bi maanaam dafa mel ni général de guerre la ndax ci biir xasida gi tudd na fa madafia muy lan ay lawarweer wala ay fetal tudd na fa sayfu muy jaasi tudd na fa rimaax muy ay xeej tudd na fa ashum muy jamu sahm muy ay flèche ay fet ba ca gën a neexati nag tudd na fa loo xam ne muy tajassus agent secret wala renseignement généraux nee na ñooñu ñëpp bi mu leen tuddee ñun niñ koy tuddee ci guerre ak niñ koy tuddee ci àddina sëriñ bi moom tudde noon tur waa fa nekk waaye istiaara la sayfi alladi yafri tula man thallathu ko tawxiiduhu nee na man jaasi ji nga xam ne ndongi gaa yi nga xam ne dañuy ñetteel yàlla moom laa ci dagg jaasi jooju du jaasi weñ de mooy tawxiid fa huwa al ilahu al waaxidu nangu gu ma nangu ne yàlla rek kay yàlla te kenn du moom kenn la
loolu mooy jaasi ji nga xam ne kenn mënta taxaw ci sama kanam. kon sëriñ bi taxaw gum taxaw ci diggante ashariatu wal xaqiqatu mooy bu taabiree bu mbir mi génnee nga xam ne fa mu jógee lu rëy fa nekk lu sell la fa nekk waaye ci doxinam it da ngay gis ne ku dara tënkay dox ndax daa am lu ko tënk muy sharia boo xam ne dañ koo leerale sunna moom du weesu loolu loola moo tax liñ doon tudd léegi bu ñuy wax ay karamaat bu ñuy wax ay kii maanaam tajalliyaat yi nga xam ne day feeñ te jaamu yàlla gu sell ga ak wéetal yàlla gu wér ga ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yëg-yëg ba ca biir loolu mooy xaqiqa bi nga xam ne dana am yeneen yu muy dégager yuy génn yoo xam ne yooyu nit ñi duñ ko miin mu mel ni luy nekk karaama waaye taxu koo jóg ndax garab bu ñoree dëgg-dëgg te sëqate kii bu ngelawee day rot day am lu ciy rote li ciy rote bokkut ak la nga xam ne nii watt moo ko fay jële kon Cheikh Fadel dafa mel ni jërëjëf sëñ Xaadim dafa mel ni matlaawal xasida bi rek ba bayit bu njëkk bi mu jàng rek suñ Fadel dafa mel ni ubbi na bunt tàmbali woon na it di dugg ci biir waaye daal dëgg-dëgg neexut ba neexut waaye xasida yaa jumlatan boo ko déggee da ngay jàpp ne wax na dëgg ku nekk ci quartier gi parce que xam na jumtukaay yi fi nekk parce que boobu kënu yi fi nekk tubaab bi am na ay kënu yu fi nekk depuis fële Nioro xam nga foofa bi ñuy boobu waaw fas yi dañ daan takk kënu yi ñu di ko teg di ko dóor ci la juddu parce que waxuma la sax mu dem nekk ci biir quartier gi di way li muy way waaye booy xool ay bayitam ci ngay xam ne ndey comme ab soldat bu nekk ci biir quartier ba noppi nag soog def li mu mais Sëñ Fadel Cheikh Amadou Fadel naka nga nu ko mën a indilee nag ci méthode bi nga xam ne shu'ara yi dinañ ci dugg bu ni way nga xam ne ci lañ daan tënk te yàlla daf leen ko defoon seen salixa nga xam ne tabi'a la ci ñoom mais bi ñu demee ba alxuraan dikk gis nañ ne mënta ñàkk maanaam xam-xam mënta ñàkk bu taxaw wax ñu parce que alxuraan waxi arab la lee di waxi arab te mënuñ fexe nag bañ jaxasoo ñoom ñaar te faaw ñu dégg ko jumtukaay yooyu ñu yoroon nag ba nga xam ne léegi koy way ci ngay tënku kon bismillah jërëjëf Cheikh Khadim man yaakaar naa ni Cheikh Khadim comme ni ko suñu mag ju baax ji wala suñu rakk sax laay wax yaakaar naa Cheikh Khadim moom Cheikh Khadim Ndiaye vraiment dugg na ci yaa jumlatan vraiment dafa am solo lool ndax d'abord baxru kaamil la macha allah mutafaa'ilun macha allah moom la jël waaye li ëpp solo mooy di sëñ Khadim ubbee mooy tuuma ji mu leen di wax ni leen moom ngeen ma tuumaal ba tax ngeen génne ma li mu njëkk a def mooy xas leen ñoom ba pare maanaam avant muy dàq tuuma wala muy nangu tuuma di leen xas ba pare di leen woon ci xasida gi ni leen li ma booleegi yéen dey mooy yéen da ngeen di taslif da ngeen a boole Isa ibn Maryam ak yaayam ak yàlla boole leen dëgg la yaa jumlatan xattalatoo bi dalaa man lam yàqul wala dul lahu awwaalidu xam jàngal ni leen tam xamal leen ni tamit kooku ngeen di bokkaa ngeen di boole day naan moo jur kooku jurul kenn juru ko seetal loolu tawhid bi moom ci benn bayit bi rek ci benn bayit bi rek leeral na fa loola moom ci biir aussi comme ni ko Sëñ Xaadim waxee wane na ni leen inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu donc man damay jihaad certes waaye sama jihaad man ci xam-xam la ak ragal yàlla kon li nga waxoon na ma noonu rek loolu nag la continuer nag moom lay leeral nag ci biir ba indi feet yeeg fital yeeg jaasi yaag yëpp nga xam ni kon kii effectivement day jihaad waaye jihaad gi muy jihaad comme ni ko Cheikh Khadim waxee say fii la di yafri tulaa man salasu sama jaas ji nga xamante ni ci laay xaw ma ni ma koy sooy la bubb jongale ñi nga xamante ni dañuy bokkaale yàlla maanaam wan ni leen yéen maanaam seeni waajur sax jonguñu maa la wax loolu waaw ci fidwa waaw ca fidwa ak njàmbaar ci biir aussi nee na tamit ama rimaax yi nga xamante ni moom laa yore nag moom mooy xaddis yonent bi nga xamante ni moom mooy sunnaam si maanaam wan ne leen damay jihaad nafs laay def jihaad nafs boobu nag am na ay armam arme yooyu nag moom la tudd indi na tawxiid
andi na bu xadis andi na alquran ci biir ak furoo yi ak furoo yi nga xamante ni moom la àndal neen leen léegi ñooñ loolu lee mooy sama jaasi lii mooy sama xeej lii mooy sama fital lee mooy sama sama kënu yooyu nag lay wone maanaam léegi comme ni nga ko waxee léegi bu njëkk bi nga xamante ni ilmul arut alxalil ibnu ahmed alfarahidi sosu ko booba naar yi amoon nañ nattuwaay yu ñu daan nette way sëñ Tuubaa nag boo xoolee xasaay dem yëpp yaa jumlatan bii raa i yaag yeneen yaag yooyu yëpp même chi'ruhu ataalimi diñ tuddee a chi'ru ataalimi muy yi mu xamante ne daanaka ba muy nekk ndaw la ko taalifa muy jawharu nafis rek tazawudu subaan ak tazawudu sixaar rek yooyu yëpp yu mu nasoon nga xamante ni léegi téere fiq yi bu ñu ko fekkante léegi dafa nekk nasra day naqaree dégg mu nas mu ko way ko pour nit ñi mën koo mokkal ba mën a jaamu ji yàlla loolu la ba muy xale la ko defoon bu ci nekk amul benn baxru boo xamante ni ci fukki juróom ak bax xam nga comme ni nga ko xamee arut fukki baxru la ak juróom moom la fi xalil bàyyi élève ba nga xamante ni moom la ñuy wax ba axfas yokk ci benn muy almutadaarik mu nekk léegi kon fukki baxru ak juróom benn Serigne Touba amul benn baxru boo xamante ni rek alors tëggu ci xasida ci façon boo xamante ni nag li nga xamante ni mooy tax ñuy wax jamaalu shi'r way wu rafet poème bu taaru xasida goo jël rek da ngay gis ni baat yee comme ni ko Cheikh Khadim waa waxee léegi doo ci gis xasu doo ci gis lu manqué dafay jëfandikoo li nga xamante ni moom la ñuy wax albadi wala boog almuhsanatul badiiya nga xamante ni mooy tax wax taaru ak balaaxa ay janaas ak yooyu janaas taam ak janaas naaqis ak yëpp da nga ko ci gis même sax day dem sax ba def li ñu tuddee lu zoom malaise ci way loo xamante ni tey su way woon xasida gi nii xasida gi dara du ko dàq waaye moom mu xeeb loola ba def ca loo xamante ni sax bokkul ak di ñu ko sant donc vraiment ni mu maîtriser woon langue arabe ak ni mu maîtriser woon vraiment woy loola moom doy na kéemaan dëgg la vraiment lu ma ta feeñe la Cheikh Khadim macha allah jërëjëf Ahmad Fadal tabarkal mel na ni waxtaan bi moom mi ngi bëgg a neex ndaxte way xam nga ne boo jëlee dafa am muqtadul xaal maanaam nit ki buy bëgg a way dafa am lu muy tënku benn dafa mel ni tem wala am na lu tax ngay way léegi nag loolu tamit dañuy bëgg nga tënku ci te bañ cee génn waaye dañuy bëgg tamit soo koy ubbi rek nga fexe ba attirer ci attention ki nga xam ne da koy dégg ba bu déggee njëlbeen gi rek day xam ne yow yaa ngi bëgg am looy wax ba am na sax noo xam ne arab yi daan nañ ko def bu ñuy bëgg a way bu ñu bëgg a jëm fee dañuy bédaalo maa ngi jëm Touba da ngay daal di tàmbali di way àllub kaañ ba mu génnee way asamaan si xiin way nanga waaye malgré programme yi ak jafe-jafe yu yaa ngi ci xuus nag pour kan pour jëm seet nag lu mel ni tey li nga wax léegi sur man toxi wa in satat bi ka daaw awaala min dunihi sarlu awaa demal rek siyaare ji sab soppe donte soppe bi ngay bëgg a siyaare ji sax ay xur ak ay yëf-yëfaan jaar na sa digganteeg moom waaye demal rek kon mel na ni muhassinaatu lafsiye yoo nga xam ne maanaam elmul badi wax nga léegi elmul badi waaye almaani tamit parce que sëriñ bi buy way boo tiimee benn xasida ba di ci def yenn xeeti taxlilaat yi nga xam ne almi yan munta ñàkk da nga gis ne fu mu war a taqalee baat ak fu mu war a teqarñee baat ak fu mu war a boolee baat am maana lu mel ni mufasilaat yeeg yooyu kalimaat yi tartibul kalimaat ak jamaalu alfaas yi yooyu da ngay gis ni mu koy isticmaalee ni mu koy dugalee ci biir xuruful hijaaya bu jekk bi maanaam jëmmi baat yi ni nga xamee ne araf xuruful hijaaya ni mu koy tegale ndax baat bu nekk ci arab ñaare mën nga jël wutiwaat beneen baat bu nuroog moom mën ko faa dugal mais dana ci teg baat boo xam ne même buy ñaan sunu borom tey di ko ñaan loo xam ne dafa jëm ci wàllu loo xam ne lu nit di jariñoo la baat ba mu koy ñaanee day dëppoog loola ba nga xam ne yéeme na daal waaw si Xaadim kon xam naa ne dañu bàyyi kàddu nga daal di dugg ci biir xasida gi ñu gën a xàllal sa Cheikh Amadou Fadal waxtaan wi gën a ubbeeku insha allah waaw ba mu waxee ne lii mooy sama jaasi wéetal kii fa huwa al ilaahu al waaxidu mooy benn buur bi nga xam ne wéetal ko mooy sama jaasi buñ demee ba ci kanam da ngay gis ne moom kenn xamul ay mbiram moom yéeme na bi muy wax ci boo xoolee yow xam nga ne jaasi ak ay fetal
fetal boo ko yoree xam nga ne jar na nga teg ko barab da ngay dem di jël tam di sox waaye bu dee jaasi daaniki bocc rek ngay def wala sax mu bañ a nekk wala mu nekk bàttaar waaw waaw nga xam ne amul mbar da nga koy ŋàbb noonu léegi tawxiid la jël def ko jaasi kon tawxiid du tàqaliko ak yow benn yoon waaye ba mu ñëwee nag ca yeneen yi ca des madaafi yeeg yooyu ay ahadis lay wax boo ñëwee fii nag ba mu dellusiwaat ci lim leen doon wax daf leen a móolu nee na tabban li qawmin thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu mu ne cim toskare ñeel na nit ñoo xam ne seenug réer tax na ñu ne ki amul ndey amul baay ñu ne ñett la ñu def ko ñett seenug réer tax na ñu def ko mu ne tabban lahum mu ne toskare ñeel na leen mu waxaat beneen baat uffin li qawmin boofun ma gaa yoo xam ne ashraku dañoo bokkaale yàlla te ñoom sax wa dhukuruhum seeni góor xulfun ay aat lañ jonguñu dañoo ragal ba ñemewu ñoo dem ca docteur ba mu jongal leen kon xam ngeen ne ragaluma leen de maag yéen képp ooma ku may ŋàbbal satala tefas gi di seede garab yeeg gott bi di seede mu jàkkaarloog ñoom ni leen yéen jongu leen ku jongut ndax ragal xam nga ne kenn ragalu la tabban li qawmin fallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu uffin li qawmin ashraku wa dhukuruhum xulfun mu ne wa kullun jubba un ñëpp ay xax lañ wa mukaabidu ñu lakkle ngeen mu ne nag mu delluwaat bàyyi leen fee nag dellu siwaat ci boroomam bi mu xalaatee niñ mel ne yàlla ñett la niñ mel ci bokkaale ak ni ñu bone ak ni ñu ragale ak ni ñu baree pexe ak ni ñu bone lu tax yàlla bàyyi leen fi rek bàyyi leen ak seen doole ak seenu fit wala ak seen sañ-sañ bokk ndax wax na ne amuñu fit waaye sëriñ bi ne akrim bi rabbin lam yuwaaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu nee na woonaa tedd ngay buur boo xam ne nii gaa yi mel lépp taxut mu jàppe leen ko fii ci àddina daf leen a bàyyi rek bima kasabu huna lii ñu def taxut mu jàppe leen ko fii ci àddina ndax xam na ne sàcc bu dul raw jër te yàqi nelaw xam nga fa muy teere ji baal ba yeewu rek dem jàpp ko moo tax mu ne wax wa moom yàlla daal moom as-saburul majidu yàlla moo mën a muñ lii ma gaay di teg fii mu bàyyi ko rek ndax xam ne am na bis buy ñëw te mu xam ne lii ñu nekk dara du ci dëgg mu daal dellusiwaat nag mu mel ni wax na leen ñoom ñooy kan waaye wax na moom mooy kan ni'ma alladi yaxsha al ilaha muwaxidan wa yaruumu maa yarda wa biisal jaahidu nee na aka moo baax ni'ma fi'lu maadin lil madxi la ni'ma alladi yaxsha al ilaha nee na ki nga xam ne néew waxul ne ragal na yàlla yaxsha nga xam ne fi'lu mudaari la yufiidu l istimraar koo xam ne foo ko fekk boroomam rek la ragal waaye da koo wéetal itam boolewu ko kenn waaye ruumu maa yarda foo ko fekk li muy sàkk mooy lu yàlla gërëm mu ne wa biisal jaaxid waaye aka moo soof waa ji nga xam ne nii daa weddi moom nanguwut loolu bi mu koy wax ak ñoom moom kese la mu ne nag tuddoon na jaasi tuddoon na fetal léegi fetal yooyu muy wane ne du ngeen jort wa madaafi'i llati biha wa madaafi'i llati biha am fi l-ida wa biha yufaariquni anidun qasid nee na sama fetal yi nga xam ne ci lay dàqe noon yi te ci fetal yooyu waaju dëng ji nga xam ne dafa jublu si ci man ci lay tàqalikook moom mu jaar yoon ma jaar yoon nee na fetal yooyu mooy lan
dhikrun hakimun uhkimat ayatuhu mimman yuzahzihu ma yuridu al-marid. la ilaha illallah. nee na téere bi nga xam ne dañ koo xerañe uhkimat ayatuhu aaya bu ci nekk fa mu tëdd fa la dëkk te lu mu wax kenn du ko nattable ndax leer na. téere boobu fu mu jóge mimman ma nga jóge ca ka nga xam ne yuzahzihu ma yuridu al-maridu rebelle bii nga xam ne mooy tubaab bi ak ki mu àndal muy iblis mboolem liñ bëgg téere boobu mooy dox sama digg ak moom moo koy làqar ci sànni ko ca àll ba duma laal fenn. wa biha te ci téere boobu yu dam dimu lii ala man axraju ñi nga xam ne ñoo ma génne jële ma Sénégal indi ma Gabon téere boobu ci la leen yàlla di mbugale dunyaa wa uxra fii ci àddina ak ca àllaaxira fa huwa rabbun majidun. nga gis tur yàlla yi muy jëfandikoo tam lim wax day jël tur wu dëppoo ak loola nga xam ne bopp da nga naan ku tudd nii moo mën a def lii. waaye xoolal nag maanaam làkku arab xóotaay bi xam nga dama mooy mbugal na. ku ñuy mbugal nu muy def du day daw. bu dawut dee. boo juutalee dama muy mad-mada mooy waqatiku na. dama mooy mbugal na boo ko juutalee muy mad-mada mooy waqatiku na. kon boo ñëwee ci bayit yooyu tabban li qawmin uffin li qawmin ashraku mu ñëw ci boromam ne ko akrim bi rabbin lam yuwaaxithum bi ma kasabu huna mu ñëwaat ne ni'ma alladi yaxsha al ilaha muwaxidan ñëwaat ne wa madaafi'i llaati biha anfi l ida loola mooy dhikrun hakimun uhkimat ayatuhu wa biha yudamdimu li ala man axrajo dunya wa uxra fa huwa rabbun majid. Cheikh Khadim kenn su ko gis maanaam waxuma la dara waaye xam nga ci départ ba bi mu ne yaa jumlatan sànni daane xadd sàll soo bi dalaali im xool waay bi ni mu ko taw ki di maanaam yaa xat bi baa bi man maanaam ni mu solalee way bayit bi ba mu fees nga xam ne mooy tax bu ko jàngkat bi di jàng waxuma la sax nga dégg arab mais li muy wax day tax galan bi li muy dalee dafay neex ba noppi da ngay yow mi koy déglu da ngay gaaw a daanu gisuloo xasida bi nga xam ne dafa jumla insaiya ak jumla xabariya fi ne ni mu jëfandikoo xabariya bi ci biir xadd sàll soo bi dalalihim fi ne ku ko dégg xam ne loolu dëgg la ñoom dañu bokkaale mais xam na ne moo ñoom ñëpp xam ne ñoom dañu bokkaale waaye xam nga lan mooy jafe-jafe mooy fit wu ko mën a wax parce que wax nañ ni xasida bii sax mooy sabab delluwaat bi parce que bi mu ñëwee indaale xasida gi yor ko ci ngan gi gars yi dañoo dem jàngal ko tubaab bi ne ko ki nga doon yóbbu di ko def lu muy def kon moo la wax lii dafa laa saaga xulfun jubbawun dangaa ragal bay yat yi moo tax nangu wutoo ñemi woo xaraf nee na yéen xarafu leen seen bàyyi xarafu xam nga mu ne nag kii ku fi bàyyi àdduna tukki kon su ko nit ñi xamee du influence boobu lañ doon bañ jërëjëf sëñ Cheikh Mamadou Fadal. barakallahu Cheikh Khadim vraiment am na solo lool fii Cheikh Khadim toll. waaw moom daal vraiment xasida lu woo xamante ni moom li ci daje dafa bëri. dama jëlee la njàmbaar gi. ak fit wi ak reconnaître gi mu reconnaître. ni moom kat comme ni nga ko waxee ci tàmbali ba. nattu boo ko Cheikh Khadim ma ko wax yaakaar naa. maanaam lu ñu ko teg ci nattu ak lu mu diis rek. moom fas na ko yéene déggu. nga xool fa mu doon waxee xasida gi. ak suxul ba mu amoon ba mu koy wax. jamaaliyaatul xasida te nga tudd ko léegi Cheikh Khadim Ndiaye tasawuf ci vraiment taar beeg xuroofu jar yi moom. maanaam te xam nga xuroofu jar nag mooy langue arab. dëgg la maanaam Sëñ Tuubaa fi mu mën a ñëpp mooy dégg gu rafet gi mu dégg xuroofu jar. wallaahi te xuroofu jar mooy langue arab. mooy dëgg la parce que benn baat. ci xarfu jar rek mën naa soppi maanaam. waaw soo ko xàmmewul rek ci ay erreur ngay dëkk. dëgg la xoolal Cheikh Khadim tey bu ma la nee raxibtu fiik. raxibtu fiik mooy bëgg naa la. su ma nee raxibtu anka mooy bañ naa la. waaw su ko defee maanaam mi. jërëjëf. day daal di soppeeku. xam naa gis nga boo xoolee ndeysaan mu ko xasida gàngoog. suñ Mbàkke. daa mel ni jërëjëf. من لم يكن ولد له أو والد
jërëjëf jërë ngeen jëf xool loolu axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu xoolal tawkiid ni mu tawkiid axrajtumuni naatixiina muy ismu lism faa'il la ko tëggee faa'iliina léegi nag bu fekkee dafa nekk jam dafay rafet bi annani baa bi nga doon wax léegi daal di dugg mais ni mu ko dugalaatee ci anna bi sëf ko ba mu fees del mu ne bi annani abdul ilahi daal di koy feddliwaat daal ne wa innani man maa ngi wax précisément ne mais sëñ bi loolu kenn mosu ko gis. tegaat ci laamul xasam. la mujaahid ga tamit waaw laam googu tamit dafa am leneen lu muy def Cheikh Khadim. mosu ko gis waaw wallaay beneen bi ci des sax mooy abdul ilahi tamit war a si taxaw. rek waaw. ndax xam nga dafa war a ñaari. axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu. abdul ilahi soo ko xasee ba nekk. ci dégg-dégg. mooy ci ñoom liñ doon incarné ñoom tubaab bi. muy ak nguur. soo xasee ba nekk abdul ilahi moom daanaka ñoom mutamarit lañ lay jàppee. wallaay ndeysaan koo xamante ni da ngay féeteerlu. maanaam reconnaître bu ñu demee ba xam ni kii moom abdul ilahi la. ñoom dinañ xam ni kii kat moom li ñu bëgg moom duñ ko defal mukk ci àddina bi kii duñu amal njëriñ. kii nanguwuñ kii reconnaître ñu li muy tekk mooy reconnaître ñu. abdul ilahi gi mu nekk moom ci la ñu xamee ni kii révolutionnaire la. moo tax bi muy bind xasida gi mu ni abdul ilahi wa innani la mujaahidu parce que ñaar yooyu rek moo ko boole woon ak tubaab bi. dëgg la deux yooyu rek la woon. waaye Cheikh Khadim booy xuus ci mbindum Cheikh Ahmed Bamba. man dafa am benn bayitam boo xamante ni. daanaka ne saa ma ne suma xarit bu baax bu ñu wax docteur Mangom Cissé. dañ daanaka fu ñu masaan toog ñaare néew nañu toog ci daay ba jóge fa te tudduñu ko. mooy bayitam bi mu naan kiltaayee day yi. bi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laha sa'yun tulaazimuhu ba'sun wa badlun liman laanu wa man jaaroo ci arab maanaam baat la boo xamante ni maanaam tëggin la boo xamante ni boo ko xasee ba tëgg il faut da nga koy tekki nag dëgg la boo ne kiltaaye day laha sa'yun tulaazimuhu nit ñi dañuy xaar nga ne benn bi mooy nangam ak nangam bi ci des mooy nangam ak nangam maanaam benn ay alxuraan a ngi nii boo xamante ni mooy tolloog loolu ci waxin fi yàlla di waxee naan yawma ya'ti laa tukallimu nafsun illa bi idnihi fa minhum shaqiyun wa sa'id daal ni fa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafirun wa shahiq wa amma alladina su'idu fa fil jannati xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard da koy tas Cheikh Ahmed Bamba nag ci benn bayit mu ni kiltaaye day yi moom yonente bi ñaar loxoom yépp bu ci nekk laha sa'yun tulaazimuhu am na jëf toujours rek ñaar loxo yi am na jëf yu ñuy def benn bi bas la bi ci des bazl la waaye boole gi mu ko boole ci benn biir nga xamante ni maanaam li nga xamante ni da nga koy des bu ma nee tey jii Lamp Fall TV daal plateau bi ñi ko yoree wax dëgg yàlla mooy Touba TV waaw mooy ki nga xamante ni moom mooy présenté ba émission bi ak technicien bi la xaar ndax ki nga xamante ni il faut nga ne ki nga xamante ni mooy présenté bu émission bi kat moom mooy def lii ki nga xamante ni mooy technicien bi nag moom mooy def lii moom nag loolu nag léegi la boole ci benn bayit rek muy kiltaaye day hi laha sa'yun tulaazimuhu ba'sun benn bi ak karawaas la de pour ñen li man jaaru wa baslun basl bi moom mooy ñen li man laanu benn bi moom mën naa ni carotte la wala lu neex la wala boog am mbig la pour ki nga xamante ni dafa nangu dafa jub beneen bi ci des moom musiba la ci ki nga xamante ni maanaam léegi boo azab la pour ci ki nga xamante ni moom dafa féeteerlu ba nanguwul a topp li nga xamante ni mooy ndigal yàlla loolu noonu mën naa ni bayitam bii wallaahi laa la wax lu jafe-jafe la ci langue arabe. ci langue arabe dëgg la. ku ko def ku nekk rek xamal ni langue arabe maîtriser nga ko vraiment gën ngaa rafete vraiment manin jekku na ko. daf ko jekku maanaam lii actuellement war naa nekk madrabu almasal tey boo demoon ci réewu arabe yi. ci almajaami bu allugawi yi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañoo ràññiku ci xam-xam nekk ay académiciens. ci wàllu arabe. wallaay boo fa demoon tey jii bayit bi dinañ ko dugal ci seen exemple yi nga xamante ni
moom la ñuy dugal ci seen téere yi. macha allah moo tax ma ne jot na vraiment pour gis naa nag ay xale yu ci yëngatu bu baax a baax a baax. am na xale bu ñuy wax Abou Madiane Chouaïbou Thiaw. waaw jàmbaar la nekk Maroc jàmbaar la. Trop. gis naa mu ngi ciy def ay gëstu yu am solo. jàmbaar la sëñ Sam Bousso gis naa mu ciy def ay gëstu. macha jàmbaar la Xaadim Lo Moustapha gis naa mu ciy def ay gëstu yu am solo. ak Abdoul Ahad Lo. yooyu lu am solo parce que dañ koy bind ku mel ni Abou Madiane yaakaar naa ni mi ngi Maroc fa lay jànge mbindum sëñ bi ba nga ko fay tasaare ci anam gu rafet façon yooyu noonu nga xamante ni sëñ bi def na ko ci langue arabe te naar yi sax ñu bëree bëri ci ñoom mënuñu ko ndéem am na koo koy bañ ci ñoom loolu vraiment jot na pour mu génn nit ñi xàmmee ko bu baax a baax gis nga bi muy bind saaru tulaab nga xamante ne léegi bi muy taalif naxwu exemple bi mu ci njëkk a joxe pour leeral pour rek firndeel li nga xamante ne moom ko doon wax sànq ci ni toujours ni mu mel yaakaar Cheikh Karim la li muy dund rek loolu lay joxe moom comme exemple bi mu njëkk a joxe bi mu waxee ni kalaamu naa lafzun waxuma lan lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim allahu akbar kastaqim la joxe comme exemple lu dee woon nañ léegi moom njubu ko intéressé njub rek ko intéressé donc kenn ku nekk la nga nàmp rek moom ngay tàqamti ko dëgg la sëñ Tuubaa ci boppam kooku waaw borom alfiya moo wax lool borom alfiya moo ne kalaamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim sëriñ bi ne moom comme du arab néewul kalaamuna mais mu ne kalaamuhum lafzun murakkabun mufid bil qasdi nahwu inna hada la said moom lii la wax borom alf waaw inna hada la said la misaale kee mooy kalaamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun summa harfunil kalim waaxiduhu mu ngoog ba mu jeex bu mu ci mën a nekk rek moom na mu mel rek na mu mel loolu lay joxe toujours exemple na mu mel rek inna hada la said la Saïd kenn musu ko gis léppam noonu la mel maam xasaay di ba bëri na man am na lu ma jukki woon ci muwaahib nga xamante ni maanaam tëggin wi rafetaay bi foo ko tekk passé na ko ci muwaahibu lakin ajistu amal tamastu wa ma madaxtu kan nu balaayi gaara midaadi xaara fu aadi an madhi haadin lil budalaayi fa kayfa ahwi madxan li mux yi wal madxu mux yi lil uqalaay maanaam boo dee ni yonent bi ca raaya ba mu naan léegi bi bu séeréer di tagg ba ci yàgg ñu ni dafa gàgg mu ni li ko tax a gàgg mooy da koo tagge xelam yonent bi kenn du ko tagge xel soo ko taggee xel doo dem moo tax bi mu agsee moom fa mawlaxul ilmi fii annahu basharun mu ni wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru donc mabda la boo xamante ne da koo topp maanaam ni mu meloon ci yonente bi jeex ci moom bëgg ko xamante ne maanaam daanaka su koy tagg li balaax yu ni di wax ni awsaaf yi nga xamante ni maam moom mooy tax tagg rafet almamduux ki ngay tagg mooy an tusbixa alayhi jamii mahasini dunia moom su masaan way yonente bi sangam boobu nga xamante ni mooy almaxduum daanaka du ci demee xel du ci demee sago waaw te nag lu mu ko wax rek xeeb ko dëgg la moo tax mu wax fii ni kat man vraiment lottu naa sax ci tagg la waaw donc bëri na daal yoo xamante ni Cheikh Khadim vraiment macha allah na ko wax ci mbindum sëriñ bi jërëjëf xam nga way dafa am lu koy rafetal way boo jógee ci jumla bi di dem ci beneen jumla mais soo dóoree làkkin wala nga bal wala nga man rek rey nga nit ñi lakin unaadi kulal ibaadi illaa imaadi waaw xam nga yaa ahla barri hoojo li barri shaqaayi lakin ajastu amal tamastu daal di ci tegaat wama madaxtu fi ne loolu sëñ bi bu fekkoon doomu aadama nga buy solal nii bu solo ba jekk maanaam ci salo yi gën a rafet ci àdduna fa nga koy yóbbu ñu solo ko parce que waxoon nga léegi naan kilta yadayhi la sa'yun tulaasimu gis nga sëñ bi mu maanaam ijaaz maanaam ki nga xam ne day way xerañu wayam ci ni muy gàttali loo xam ne lii mën na koo tatwil waaw dafay gudd léegi nag loolu moo tax ma wax la bi nga waxee loolu rek laa gis ne ijaaz bi dafa nekk xakim sëñ Tuubaa dafa nekk xakim boo xam ne kenn mësu ko gis léegi nag lu muy tënke way yi
ba pare baat yi ni mu koy composé ba nga mën koo dégg te du metti nag comme lii suñu xam doon wax du dugg baat yoo xam ne baat bi boo ko déggee yow mi ko way rek yaa ko mën a firi loolu du rafetu xasida xasida soo ko bindee ba pare fi ni xasida ak Sëñ Tuubaa boo ko yóbbuwoon fu ne mën nañ la ko firi la ndax arab yu simple la yu woyof yu neexawee loolu dafa bokk ci liy rafetal xasida dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam moom bi muy gane jamono fekk na ko fi muy jumtukaay yuñ tëkk wane ne pour sa xasida rafet loolu da ciy bokk maanaam xasida gi day leer du tënku baat yi xuruful ijaay yi du fasu maanaa yi day rafet ba noppi dafay jot li ngay wax day jot maanaam doo tëb wax loo xam ne lii da ngay wax bayit yu bëri lii de kii ko wax daanaka amul solo ñaari jumla daanaka amul maanaam mais kilta yadayhi la sha'yun tulazimuhu baslun wa basun liman wa man jaaroo sëñ bi kenn mosu ko gis sëñ Xaadim jërëjëf li sëñ Fallou doon wax léegi maanaam sëriñ bi buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ci ñàkk àndeek sagoom ak ni mu waxee ne nga xam ne du wax ci yonent bi ci xel ruuxam mooy wax li ruuxam di wax mooy tax tajaawub bi mbind mi li tax booy jàng mbindam ginnaaw roogi mooy wax booy jàng mbind mi dalay wàll li da nga day mbind mi da ngay yëg ndax du wow mi ngi mel ni mbindam ak meen mbind mi ngi mel ni boo jëloon benn xobu garab ci genn garab nga ko jëlee xob wii dafa wow wii tooy ñoo bokk rëdd yi ñoo bokk forme bi lépp ñoo ko nuróole mais xobu tooy yi boo ko yéeyee mucc ko da ngay yëg lu ci ne xobu wow yi boo ko yéeyee da ngay coroxaan ci noonu la wuutee rek boo ñëwee ci li mu doon wax buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñetti waxiin sëriñ bi buy wax ci yàlla buy wax ci yonent bi buy wax li ko yàlla defal buy wax li ko yàlla defal da ngay bëgg a ne mbaadu kii dafa jël maanaam daa bëgg a teg boppam palaasu yàlla buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne kii fi mu bëgg a teg yonent bi mbaa dafa ëpput waaye bu waxee ci yàlla rek nga xam ne ñoom ñëpp ndekete ay jaam lañ benn waaye bu bari xam-xam daf ma waxoon lu mel noonu ci benn ci xasida yi xasida googu sëriñ bi di wax ne zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi waaw zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani mu ne ma kaay sëñ Xaadim mu ne ma lii ñeme nga koo firil say donga ma ne ko lan mu ne ma xasida gi kii li mu wax fii ma ne ko lu mu fi wax mu ne ma lii ta alluhu la kii dafa woote wa ak yàlla la dafa bëgg a wax ne moom xanaa yàlla la daa di may indil histoire alu Saoud ak ñoom ak Angleterre ak ba ñuy kii ci jamono boobu so réewut ak kii jamonoom mu ne ma wax dëgg yàlla kii ma ne ko waaw ma ne ko sawaay bu na waaw ma ñëw ma ne ko man de li mu wax fii xaw ma lu mu fi bëgg a wax mu ne ma xam nga ko xam nga arabiya man nga koo firi ma ne ko waaw mufradaat yi de xam naa ko mu ne ma lim fii wax yomb na daf ne zimaamu wara asri ladallaahi fii yadi nosu bindee fi jamono fa yàlla de mi ngi ci sama loxo léegi kon moom ana yàlla kon moom bu fekkee nosu bindee fi yegg ci wama rumtuhu min malikin bi qaada bil ani ma ne ko man de sëñ bi kooku bu ma waxoon aw waxiinam rek ngeen daal di ko xam yàlla moo def loola ñëw ci sama xel waaye moo ma raw foofu man na maa jàngal ma ne ko man de li ma seetlu foofu mooy bu ne zimaamu wara asri nosu bindeef yi ma bokkal jamono ladallaahi bi mu ne ladallaahi kon xam nga ne moom nekkatul yàlla ndax fa yàlla la wax dëgg la sax fii yadi ma ne ko wamaa rumtuhu la wax yàlla iraada la am yàlla laa yaruumu shay'an loolu la sax fekk mu ci piliyaan mu jóg toog min maaliki la wax lu ma sàkku façon borom ginnaaw wutal na boppam borom xam nga ne yàlla mu ne ma Bàmba daal bu waxee ku déggut li mu wax rek daa waxut ak yow xool boobu tax nit rek kooku borom xam-xam la mu ne ma bu waxee boo ko mënta dégg daa waxut ak yow dëgg la ma ne ko gëm gi ma ko gëm nag moo tax ma xam ko boo ci sàkkee doo ko xam li nga wax léegi nii loolu ñuy wax tartibu al laf wa nashr wala al laf wa dawaraan boo ñëwee am na ca kanam in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxi liqaa'i ñett yooyu la
in raama ilman aw raama xunman aw raama zulman baaxi liqaayi mu ne in raama ilman su fekkee daa sàkku xam-xam aw raama xunman wala dafa sàkku ab am kii ñëw ci moom aw raama zulman wala kii ñëw ngir tooñ ko ñett ñoo ñooy ñëw mu ne fa daaka ku njëkk ki nga xam ne da doon wut si xam-xam yuhudaa dañ koy gindi wa daaka ki ñëwoon di wut lu mu am yuhdaa lahu dañ koy jox addiya ba mu doyal wa daaka ki ñëwoon di tooñ nag yurdaa des koy alak bi shaqaa yi ci texee di nga xool ni mu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wax nee na yonent bi ñii ñëw ci moom baaxi liqaay kii sàkkoo dajeeg moom in raama ilman fa daaka yuhdaa dañ koy gindi aw raama xunman wala muy wut lu mu am fa daaka yuhdaa lahu ahda lahu dañ koy jox addi ba mu doyal ki nga xam ne nag aw raama zulman dafa ñëw ngir tooñ yurdaa wa daaka yurdaa daa bi shaqaay kon buñ ñëwaatee ci xasida gi ñu doon wax waaw mooy kiltaaya day benn répétition boobu nga xam ne kon bokku ci waaw te benn du ci moroom ja foofu boo ñëwee léegi ci guerre bi waxoon na jaasi waxoon na ay xeec waxoon na sayfi alladi yafritula léegi amaari maaxi neewoon na la tawxid mooy jaasi ji neewoon na madaafi yi mooy alquran léegi nee na xeej yi muy xeexe nag guntux yi nag amaari maaxi fal ahadithu allati waradat an ilmaaxi wa nicma alwaaridu wa biha uzahzihu bid'atan qad ahdathu wa biha yulazimuni saidun aabidu nee na samay xeej yi may xeexe fal ahadisu mooy xadis ya nga xam ne waradat anil maahi moo ñëw jóge ca kii far bàkkaar muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ni'mal waaridu ay li ñëw ak a baax wa biha te ci xadis yonent bi uzahzihu bid'atan qad ahdathu nga xool foofu ñaar lim tàmbale ak lim daane biddaa boo xam ne gaa yi nga xam ne ñoo ma génne ñoo ko sos maa ngi koy leerale yàqtee ko ci hadis yonent bi bañ xam ne lii biddaa la wa biha ci ahadis yooyu itam yulaazimu nii ci lay taqoog man ku texe ki nga xam ne nii dafa jël tànkam teg ko ci sunna aabidun tey aji jaamukatu yàlla wa biha ci hadis yooyu itam yufaariquni gururun yaxtafi wa biha yulaazimuni irtiqaun xaalidu ci hadis yooyu lay tàqalikoog man ne wëngeen di wéy xuruur naxu waru goo xam ne day làqutu ci nit mu defe ne moom kenn la jàpp ne du dara jàpp ne dara la mu ne xadis laay jëfandikoo ba man du ma waru ku waru itam ci lay tàqalikoog man jaar yoonam ma jaar yoon wa bihaa ci xadis yi yulaazimu ni lay taqoog man nag irtiqaaun jëm kaw goo xam ni day sax te duutu jëm suuf mu ne akrim bi man qad jaa ana bi nusuusiha woonaa tedd nga ay waay teralal ki nga xam ne moo ñu indil texte yooyu muy sallallahu alayhi wa sallam ni'mal mujahidu ki nga xam ne moom lay roy di toppandoo di jihaad comme moom ni'ma baax na al mujahidu fil ilahi kii jihaad ci yàlla al abidu tey jaamu katub yàlla ba muy sallallahu alayhi wa sallam mu dellu ba tey ne ko ni'mal mushaffa'u ni'mal mushaffa'u fil xalaa'iqi kullihim yawmal jawa ni'ma shafi'u al qaa'idu mu ne aka moo baax ki ñuy ràmmuloo ci mboolem bindeef yi bu ëllëgee moom la ñuy jox ndigal muy ràmm yawmal jawaa bi sum njàqare ba waaye aji ràmm jooju nga xam ne mooy qaa'id mooy gidd bi mu ne aka moo baax ni'mal muqaddamu fil kiraami jamiihim ki nga xam ne moom lañ jiital ci mboolem gaayu màgg yi mboolem gaayu baax yi wa bihi yufaariquni aduwun rasidu noon boo xam ne daf may tëru ci yonent bi lay tàqalikoog man dem salla alayhi bi alihi wa sihaabihi man laysa yujizuhu kanuudun shaaridu inna al insana li rabbihi la kanuud moom la jël jëfandikoo foofu mu ne yàlla na yàlla julli te sëlmal ci moom yàlla mi nga xam ne moo lottal ñi nga xam ne nii dañoo dëng dañoo jàdd yoon te dañoo dàngang bi salaamihi julli gu ànd ak sëlmal wa bihi hadaani bil ula hatta atalat bi ummuna wal walidu nee na kon yàlla moo ma gindi teg ma ci yoon
yëkkati ma ci daraju yonent bi ba sax sama wayjur wu jigéen ak wu góor ñoom ñëpp maanaam ci man lañ kawee kama atala bi rasulillahi adnaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adnaan mii maamam yonent bee ko tax a kawe sëriñ bi nee na kawe gu ma yàlla defal sama ñaari wayjur sax ci lañ kawee hatta atalat bii ummuna wal walidu waaw mu ne nag amal furuu boo nee alquran ne xadis furuu yi nga xam ne moo génne ci ahadis yi ak ci alquran nee na fa ashumun nee na loolu mooy samay fit yi nga xam ne moom laay sànni gaa yi mooy furuu yi qad xuddidat li xadithi inna al furua zawaidun xam nga ne ci xam-xam furuu yi ay zawaid la dafa am ay usul ak i furuu mu ne nag kon ay fit boo amee jaasi am xeec am ay fital nee na boo amee ay flèche nee na loolu ay ndolleen rek la yooyu dollandikoo wa biha uzaxsixu saailan min shubhatin ñu xool uzaxsixu saailan min shubhatin nee na koo xam ne dafay yoot di yongu bëgg maa songu nee na ci fett yooyu laa koy sànni xam nga ku lay yoot boo ko sànnee fett moom day daal di dem ndax jegewu la min shubhatin nag kon waxul nit ku muy sànni fett de yi nga xam ne ak daganam leerut ak xaraamam leerut nga xam ne daa nekk ci diggante bi nee na yooyu maa ngi koy niite dindi ko sànnee ko lii nga xam ne mooy furuu yi moo ma koy wan ba xàmmee li ma ne lii ak daganam leerut ak araamam leerut kon nañ ca maandu sallallahu alayhi wa sallam nee na alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umurun mustabihaatun diggante bi mustabihaat yooyu nee na maa ngi koy sànnee ci furuu yooyu moo ma ciy dimbale mu ne ama alladi yatajassasu l asraara lii nee na kuy guerre dangaa war a am ay renseignements généraux ñu lay indil ay secret di la wax ne am na koo xam ne dégg nañ mu wax nangam fore nañ ci baat boo xam ne ci biir waxam baat boobu ku ko tekki dafay tegtale nangam dong la mën a tekki gis nañ mu taxaw ci barab boo xam ne barab boo fa ku fa taxaw nangam dong la fa war a mën a def su ko defee bu ñu la waxee loolu nga jël say matuwaay mu ne nag renseignements généraux yooyu nga xam ne moom laa am ñu may indil ay secret fa tasawufun saafin jalaahu amajidun anna jazal aslaafa xayran rabbuna yowma aljaza fa huwa shakuru almajidu kon nga dégg ci ne li lay wan sa ay bi bopp di la wan ne dangaa bëgg àddina wala di la wan ne dangaa bëgg lekk wala di la wan ne yow dangaa yaruwut wala di la wan ne dangaa bari nelaw wala di la wan ne dangaa jàpp ne yaa gën ñëpp ki lay jox secret yooyu di la asan secret wul nee na tasawuf moom laay yónni moo may wan li nga xam ne moom laa war a defaraat ci sama bopp kon Cheikh Fadal jërëjëf macha allah sëñ Xaadim yaakaar naa munaasaba bi mu noppee nii sëñ Cheikh Amadou Fadal boo ko yëree da ngay yëg ne ku xuloog moom yaa ko tooñ ku ko réeree yaa ko tooñ ndax moom leer na bu nañ dafa mel ni maanaam li ñu naan il parle de logistique très nu ñu koy waxee sax bu sophistiqué parce que booy xeex da ngay am il faut nga am ay ay jumtukaay yoo xam ne yu ñaw yoo xam dañu mën a tadd xiix sa hëdëf maanaam soo doon dóor missile li lay kii ba nga xam ne soo bàyyee rek mu dal fi nga bëgg gis nga bépp taalibe murit wala képp ku dul jullit wax na la fi mu jëm parce que daf laa jubloo wax ne la man de li ma la bëgg a wax mooy soo dikkee topp ci man bul waru parce que man ci sariya su leer nañ ñi laa jaar beneen ba ci des boo nekkee ci sama biir bul waru aqiiqa bu leer la aqiiqa bi it nag muy tasawufu sunni bu leer naññi buñ teg ci alquran bu mu leer naññi kon moom wax na boppam fi ne nii loolu daf ci wax boppam ba noppi di fàttaliwaat ñi mu nekkat nga xam ne loolu ay tahdid la di leen wan ne leen jàpp leen ni ëllëgati si biir yonente bi rek mooy ram te bu ngeen ko fi bàyyee nag kon loolu tahdid lañ koy wax maanaam yaa ngi bëgg a wax dara mais am nga koy xuppaale ci pegg bi waxi sëñ Tuubaa daal kenn xamul nu mel gis nga lii nag li tax fi ne mënatuñ cee jot mooy niñ koy waxtaane moo tax parce que fi ne boo waxee
léegi xam-xam yooyu nga xam ne moo nekk ci biir moom la maam Fadal mi doon wax naan jot na ñu jàngat ko ci wetu maanaam culture bu xam-xam bu bari bi lu duuf li nga xam ne dañ koy jëggaani te mu am ci Sëñ Tuubaa kon Cheikh Mamadou Fadal nga dugg foofu rek joxiwaatal ñu rek ñu daal waaw non dafa am solo xam nga moom dafa si Xaadim moom liñ naan dafa tipp li di naan moo tipp aas bi bu doon ñey wure niñ koy waxee maanaam xasida gi mu tàdd mooy xasida gi nga xamante ni daanaka man daf ma bëri na trop lu ma koy sidee ci samay waxtaan ndax am solo gu mu am solo moom dafa mel ni ci biir xasida gi sax bu ñu jëlalee li mu wax ak tawhid baak alxuraan jaak ayun zikrun hakimun jaak yëpp bëgg naa woon tubaab bi ni ko su ma bëggoon a jihaad am naa ma mën naa jihaad ni Cheikh Omarul Fuuti yi def ma mën naa koo def ndax am naa lu ma jihaade jàkkaarloog yéen waaye jihaad boobu taxumaa jóg jihaad bi ma tax a jóg mooy non violence li ma bëgg a faj lépp dinaa ko faj te du ma jëfandikoo violence loolu nag yaakaar naa ni bu fekkoonte ni tey jii jullit ñi tënku nañ ci kon li tas monde arabo islamique tey di ko tas mooy violence bi non violence c'est-à-dire jihaadam yëpp fa mu toog la toog yar ña mu yar def ci ñoom la mu def ci ñoom jërul jaasi jërul xeej tudd gi mu ko tudd nag xamal na leen ni leen na ko ñoom Mbaba defe woon Cheikh Omar Fouti defe ko defe ko ne mën nañ ko def waa Cheikh Mouhamed Lamine Diop ñoom ñëpp rek ma seexu ak ñu ñoom Samori Touré rek ñoom ñëpp daanaka dañoo def face ba tubaab bi moom nag mu jël uslub beneen boo xamante ni gis na ni mooy al uslubul anfa te mooy non violence non violence boobu mu boole ci li mu ko laltaayee mooy xam-xam bu rafet bu mat sëkk ragal yàlla gu mat sëkk jikko ju rafet nga xamante ni daanaka même Saint-Louis googu avant ñu koy yóbbu rek xam nga tubaab li ñuy kàccoor am na ci ñoo xamante ni dañoo am ba honnêteté am na tubaab bu jóg ba mu fa nekkee ak ñoom ni gouverneur bi kii ma déglu daal kii ma gis bokkul ak ñun monde bu ñuy dund kii li ñu intéressé wu ko bàyyi leen jàmbur waaye am kenn ci jawaasis yi nga xamante ni si Xaadim cité na ko léegi ku wax tubaab bi ni ko moo nangam kii day kii rek kii day kii fii nangam waaye fi mu ne nii yéen rek lay fexeel jaxase jikko yooyu mu amoon jikko yu sell yooyu nga xamante ni daanaka léppam baax la waaye man li ma ci gën a intéressé mooy nit ki dina baax sax te du mën a jàng am na ñu baax lool te mënuñoo jàng waaye moom xam-xam bi mu nga xamante ni maam importance bi mu jox xam-xam te mooy savoir nga xamante ni daanaka xam naa ni moom mbiram ëllëg mën naa Sénégal ak li ko wër moom li ma wër mooy ñoom xam li ñuy xam ci moom xam nañ ko damay wax toujours ni léegi xar baax yi ñuy wax ak nettali yeeg yooyu daanaka dañuy répété rek lépp xam nañ ko waaye dafa am ay kunuus yu mu bàyyi yoo xamante ni il faut ñu génne ko te jeex bi parce que jeex bi suñ ko tujul àddina bi duñ ci mën a jot te àddina bi yëpp mbirum Sëñ Tuubaa wallaahi al azim mën naa gindi àddina daal loolu moo tax ma yaakaar ni jot na pour ñu dafa taxaw seetlu ci mbindam comme ni Sëñ Xaadim di def tey war nga Cheikh Xaadim sa émission bu am solo bi chaque émission nga oo kenn ci borom xam-xam yi mu indi benn xasida toj ko comme ni Cheikh Xaadim Ndiaye def léegi yaakaar naa pour yëf yi ñi gën a mën a jëriñu ci mbindum sëriñ bi macha allah jërëjëf tubaarkàlla xam naa loolu moom lu am solo li nga wax nii lu am solo la ndax daal wax dëgg ñun la ko fi bàyyil œuvre yi ñun ñoo ko moom xoolal lii Sëñ Xaadim wax nga wax ko léegi dafa am lu mu ko jariñ mooy man damay dem waaye du ma nituk ay tax na bi mu fi wane ginnaaw njabootam du sax baatin bi ñuy wax ak yooyu yëpp bu ñu ko tegee fee maanaam nite gi mu jëflanteeg tubaab bi tax na ak njabootam ñoŋ tax na bi mu fi jógewaatee dem Mauritanie bàyyi na fi ay njaboot ay doom tubaab bi yàqalu ko dara léegi nag loolu mu fi bàyyi woon ba wel fi mag ñi mu defaroon ñëpp ànd di defar loolu tax tey yëf yu mel nii tubaab bi ku mës a jëflanteeg moom bëri nga doom yoo xam ne dañ naan barab sàngam wala diw yaa ko juruloo ko wala mu yàq sa ndono ba mu jeex tàkk noonu lay def moom du yem ci yow rek waaye day fexe ba nga xam ne sa ginnaaw moom ay seex ki ay yooyu da koy yàq lépp ba mu jeex tàkk tax na nag loolu yëpp am beneen bajares mooy lim liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lii nu fi bàyyeel ci xalimbaam la ko doon bind waaye ba muy ñibbisi soldaari tubaab yu ndaw yee ko doon jàppal di ko wàcc te loolu yëpp mel na ni nite gu Sëñ Tuubaa nite
dem ba tubaab yi xam ne kii mënatuñ xaj ak moom ci réew mi parce que loolu lu mu wax lu leer na ñu ne fi ñun ñu bàyyi xam ne Sénégal moom bu doonatu Sénégal te jëflante nañu moom côté bépp bu ne waaw wax dëgg yàlla ba ñu ngi fàttaliku ne gàmm gi mu mujj a def Mauritanie maam Cheikh Fall moo lijjanti fi bi mu jotee tasriix bi mu jotee autorisation bi léegi dafay jógee ànd ak mbooloo mu bari pour bu ñu demee nu ñuy def pour jëlee fa sëriñ bi indi ko d'accord na ne léegi mën nañ koo indi waaye wax gi mu leen wax ne leen rek léegi duñ nangu nag mu dem ci réew ma moo tax mu dem sancaat ci yéen Jolof xool tumuranki goo xam ne yow yaa ngi koy defal nit loolu rek bu ci yemoon réussir na jàmbaar la ba nëga ni damay wax ne Sénégal mënu leen nett lenn ci xarbaaxi Sëñ Tuubaa sax am na ñooñ ba nëga ni taxut ñu mën ko parce que niñ koy déggee la beneen ba des mooy dafa yéeme ba ëpp waaye mbind mii nag buñ ko nekkoon nii danañ xam ne lépp luñ ko nettali moo ko wax te lépp lu nekk moo ko jëf Sëñ Xaadim kon xam naa ne fukki minute ñuy dese wala juróom nangami minute su ko defee ñu tënk rek sëñ bi daal taxlil ñu jërëjëf sëriñ Xaadim li nga xam ne nii mooy xasida gi xam nga mi ngi wax ne anna jasal aslaafa xam nga foofu salafi dugg na anna jasal aslaafa xayran rabbuna yowma aljaza fa huwa shakuru almajidu mu waxaat ne anna jaza man bayyanu bi nasihatin ma fihima wa badat bi dhaka fawaidu muy ñaanal ne yàlla na yàlla fay ñi nga xam ne ci laabire gu ñuy laabire ci lañ leerale téere bi ak xadis yi wala xadis yi muy usuli ak furuu yi ndax damir ji su dee dellu ci bu tasniya boobu ñaar yim mujj a tudd mooy ahadis yi ak furuu yi la ca seen ginnaaw mooy ayatun uxkimat wala kitaabun uxkimat ayatuhu kon dafa mel ni bi muy ñaanal ñooñu ngir leeral gu ñu leeral lii nga xam ne mën nañ koo jariñoo mu ne yooyu nag nga xam ne yan fil uda anni alladi la abtagi badalan bihi fa huwa alxafidu taaridu nee na loolu ay njariñ a ngi ci yoo xam ne ci laay dàqe noon yi bañ sori ma wala ci lay dàqe noon yi ba mu sori ma ki koy dàq mooy lan allazi laa abtaghi bihi badalan wala laa abtaghi badalan bihi ki nga xam ne du ma ko wottee kenn muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ma ko def muy ñaar du ma ko def muy ñett du ma wut beneen buur budul moom fa huwa alxafidu moo may aar man mii attaaridu waaye mooy dàq noon yi itam ñoom it bañ dem seen yoon wa huwa alladi qad kaana lii wa acaadani abadan bihi mimman qala wa yuxaaqidu qad saanani dunya wa uxra aminan wa yaquudu lii maa qablu minhu uraawidu mu ne in kaana nag bu fekkee dafa nekk lil aadaai aslihatun biha xiifu fa aslihatiitihi wa ujaahidu nee na su fekkente ne noon yi dañoo yor ay kënu yor lu nekk ba nit ñëpp ragal leen man samay ngànnaay limal naa leen ko mooy yii benn du ci jame jaasi ji mooy tawxiid bi xeej yi mooy xadis yi ak furuu yi ay alquran yi mooy fetal yi tasawuf mooy renseignement généraux yi may indil xibaar yi may kii suñu borom subhanahu wa taala moomu nag moo may sàmm te ku jaamaarloog man moo lay dàq man de lii mooy samay ngànnaay bu fekkee noonu yi dañoo yor ay ngànnaay mu waxaat ne nag wa bi kawni rabbi lii akunu muwaxidan man lam yakun waladun lahu aw walidu gis nga waaye am na tasyil bu mu def ci kanam wa bi kawni rabbi lii nekk gu ma sama borom nekkal mooy kaanallaahu lahu mooy yàlla méngoo na mbiram féete ko fi mu war a fi lu mu soxla lépp mu ne looloo tax akunu muwaxidan kon mënumaa def lu dul wéetal ko ndax moo ma féete fépp ki may wéetal mooy man ki nga xam ne lam yakun waladun lahu aw walidu nam tàmbalee woon kon léegi mi ngi doon wax noon bi mi ngi doon wax ab ar moom léegi bi mu noppee nag jàkkaarloo na ak borom delluwaat ci moom bàyyi noon yi mu ne yallaahu ya rahmaanu ya rabbal wara
يا من له كلي وفيك أعاهد كن لي بما فاق الظنون تكرما وقن الذي فيه البلاء وشدائد ولتغنني دنيا وأخرى يا علي يا من له مني تجيء قصائد يا خير مغن بالكتاب هديتني وبسنة الماحي الذي هو حامد لاشهد بشكري سرمدا لك معرضا وإلي منك طرائف وفرائد يا رب سق لي سرمدا فوق الذي أرجو وإني في محل قاعد mooy li ma la doon wax mu ne yaa rabbi yow sama boroom suq lii sarmadan andil ma jamono bu nekk fawqa alladi arju li ma yaakaar ci yow lu ko ëpp jox ma ko wa inni man de ma Ahmadou Bamba fii mahalli qaa'idu maa ngi di xam ngeen ne jalasa ak qaada bokkut qaada toogin la woo xam ne dangaa toog tey bu ma la ne woon ijlis ak bu ma la ne woon uqud boo tëddoon ma di la wax jógal toog uqud laa lay dox wax da ngay wëlbati ko diju fi suuf bu fekkee dangaa taxaw du ma la ne uqud ijlis laa lay wax kon wane na ne mi ngi toog fi suuf te ci benn barab la toog te dañ ko faa toogloo te mënu faa jóge mu ne yow sama boroom nag yow laa yaakaar lépp lu ma yaakaar ci yow lu ko raw nag laa bëgg nga jox ma ko yaa xayra mughnin astaxiisu bi fadlihi yow mi nga xam ne yow ay ngën ji woomale maa ngi sàkku di xettaliku ci sa ndimbal mooy bi fadlihi mooy dara waru la yàlla laa yakunu laa yajibu alayhi shay'un lépp lu mën a doon da koy def ci ngëneelam ak ci mbaaxam waaye du def koo war moo tax mu ne ko maa ngi sàkku di xettaliku bi fadlihi yaa man lahu minni hunaaka masajidu ba muy wax ak ñoom foofu di wax ak yàlla ne ko yow mi nga xam ne am na jumaa yu ma la tabaxal foofa te boobu ma nga ca noon yee ñibbi seegut fi mu bàyyi ab gott la ay tool la ay dongaa fa nekk di jàng ab néeg bu taxaw amu fa ndax waxoon ne xusuur yi xalat kon bu waxee yàlla ne ko maa ngi la fay tabaxal ay jàkka ñaata jumaa nekk Touba ñaata jumaa nekk Njaareem ñaataa nekk Daarul Muxti ñaataa nekk mu ne ko nag lii ajjilin nasra alladi arju huna xam naa yaakaar naa ne da nga ma dimbali waaye damaa bëgg nga gaawe ko lii ajjilin nasra alladi arju huna xataa yulaazimuni hunaalika saajidu ba nga xam ne danaa dem ba ca ñiy sujuut ak a julli dend ak man ndax fii menn man rek maa fii julli lii ajjilan nasran azizan ha huna xataa yufaariqani kafuurun jaaxidu dimbali ma ba ma dellu foo xam ne duutuma gisub yéefar ñuy jaamu yàlla comme man rek laa fay gis wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabihi ya waaxidu assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf noonu la ko bëggee woon waaye xam naa ne sëñ bi ku yéew la maanaam bu doon ku ñuy xalaat ci xel xam nga bayit bi mu wax ne ko wa astaxiisu bi fadlihi maanaam dafa istixlaal munaasaba bi muy woyee dafa profil maanaam kenn mu sëgg xam nga mënoon na ni yàlla waa jaa ngi ñëw ne la wala ma dimbala mi ngi may bëgg a dóor xeej bi mais daf ne ko soxlawu ma loolu xam na ne loolu dóorantel day jeex mais mu ne nag sa ngëneel lii nag man ci laa soxla moo tax ñu naan bisum njàqare fi ne loo ñaan sunu borom defal la ko sëriñ bi sëñ Xaadim jërëjëf xasida bi yaakaar naa des na ay tooli ay njàngin yu dul jeex xam naa comme waxtu waa ngi bëgg a jeex dañuy jox Cheikh Mamadou Fadal bu ko defee bu noppee rek ñu tënk daal di yëkkati jotaay bi nag incha allah. jërëjëf Cheikh Khadim vraiment wala boog jërëjëf ñaari Khadim yi vraiment Cheikh Khadim Ndiaye wax dëgg yàlla dugg na tey ci yaa jumlatan ca xóot ba vraiment mën naa ni toj na yax bi te loolu lu am solo la puisque suñu jàngkat yi macha allah baa ji neex na loolu tubaarkàlla waaye dañuy jàng rek nag jéemu ñoo gëstu pour xam li ci biir xasaay di te xasaay di bi ko sëriñ bi di bind comme alxuraan rek alxuraan yàlla bind ko rek pour ñu koy barkeloo rek ak a jàng ak a def meuble da cee wax ak ñun war nañoo xam lim ci wax ak ñun lan la bëri na tey taalibe bu mbubboo sëriñ bi di def safaan te ñàkk xam li sëriñ bi wax moo ko tax waaw donc mbindam mi jot na pour ñu xam li mu wax ak ñun lan la gis nga damay wax toujours ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu mouvement islamique yi ni leen yaakaar naa ni da ngeen nekk Sénégal rek topp rythme folklorique bi ci yoon yi tarixa yi fi nekk mais Cheikh Ahmed Bamba bu ngeen ko jàngatoon dëgg di ngeen xam ni
fa mu nekkoon rek yéen fa ngeen nekk bu dee sunna du ma nangu koo gën a nekk sunni yi amul dëgg la waaw moom nag dafa équilibré affaire yi maanaam dafa boole fiqh ak tasawuf yaakaar naa mi ngi koy wax ci masaalik fa man tasawafa bilaa tafaquhin fa du tafasuqin sarihin faarifi wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqa lahu an yutbaa waaw il faut ñu boole fiqh sharia ak tasawuf bu fekkante ni bëgg nañoo jubal koo xamante ni maam mu tasawafoon yi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di wax naan ñiy feccaka jaayoo ka ci yeneen réew yi nga xamante ne am na fu mel ni Soudan fu mel ni yeneen réew yi fu mel ni Égypte am na yoo xamante ne pour ñoom tasawuf am tëgg laa comme fecc ak jaayu Sëriñ Tuubaa dul tasawuf boobu Sëriñ Tuubaa tasawuf ci moom zuhd la ak zuhd zahid la woon donc fa tasawufun saafin jalaahu amajidu wax nañu ko léegi tasawuf saafi boobu nag moom la dund moo tax article ba bind Cheikh Khadim ci màggal gi génne ko ci sama page Facebook bi dama ne woon Cheikhul Khadim sunniyul mutasawifiin wa mutasawifu sunniyin moo nekkoon titre bi ñi woote sunna Cheikh Ahmed Bamba mooy seen mutasawif waaye ñi woote tasawuf tamit Cheikh Ahmed Bamba mooy seen sunnit foofu laay jeexale Cheikh Khadim di la gërëm encore di sant di feddali aussi mbégte ci bokk ak Cheikh Khadim Ndiaye boo jotaay bii di gërëm encore Touba TV di ñaan yàlla vraiment fi ngeen bëgg a yóbbu kër gi yàlla sàmm leen ba ngeen yóbbu ko fa parce que vraiment réew maa ngi ci yëruñu bu baax a baax a baax émission yu mel nii war naa bëri maa ngi ñaan ëllëg nga invité ñeneen ñoo xamante ni borom xam-xam lañu ba ñu mën a dugg ci xasaay du sëriñ bi génne côté scientifique ci la vie et œuvre de Cheikh Ahmed Bamba. incha allah jërëjëf Cheikh Amadou Fadel waaye jërëjëf Imam Khadim moom daal daa mel ni waaw dafa am. li may tëjee mooy maanaam am na ci wet goo xam ne ndax ci téere bi am na wet goo xam ne sax waxuñ fa maanaam ñaata turi yàlla moo nekk ci biir te benn bu nekk bu demee ba di ko tudd dana am njàngat lum jàngat loo xam ne ba xaalam ñëw mu tudd ko yooyu ay lim la bu ci nekk daa am lim yu mu fi ñëw foofu li ma ci gendiku lu mooy suñu borom dafa santaane dikkar nee na ngeen di tudd yàlla lu bari kon xasida itam maa ngi soññee ne lu mat a fonk la ci di ko duruus ndax booy jàng xasida yaa ngi salaatu ala nabi yaa ngi zikrullahi yaa ngi istighfar yaa ngi madxu yaa ngi du'a te yooyu yëpp boo ko boolee ibaada la sëriñ bi xasidaam yi niin la def ba tax na ku la bëgg a suufeel loo jàng ko rek booy boo nga daw kooku ndax dafay defar nit am na ci yoo xam ne nii nit dañ koy kenn du ko wax waaw kon daal ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan kër gi ni ko sëñ Fallou ñaane yàlla def fi xéewal fi ngeen bëgg a egg yëpp ngeen egg fa kontaan nañ lool ci invitation bi waaye nag maa ngi leen di woo nag Touba Mbirina ca sëriñ Basirum sëñ Fallou ca gàmmo ga incha allahu foofa la waaw yow ña ngi la fay xaar sëñ Fallou Cheikh Khadim jërëjëf sëñ Cheikhul Khadim tudd nga ko sunu sëriñ sunu xarit ku baax Cheikh Mamadou Fadel Cheikh Mamadou Basir moom sëriñ Fallou ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal di ziare waale sëriñ Cheikh am sëñ Abdou Khadir moom ndeysaan ma ngay gàmmoo ca kër ga di ziar sëñ Moustapha am sëñ Alaaj Baara ku baax sëñ Garas Kaltoom ñoom ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir moom ma ngay gàmmoo Taïba moom it bés bu neex la fay def suñu gàmmu Taïba googu ñoom ñi ngi ziare waa Taïba yëpp fii ci Masalik tamit xam nga suñu mbàkk yi moom mooy jiite gàmm gi moom it démb rek ñu ngi ci waajtaay waag tabarkàlla gàmm gi li mu ciy def maanaam mboolem lu ñu fay def ak baas ak lépp moo koy génne ci posam at yëpp lépp moo koy def moom yàlla na ko yàlla gën a dundal rek te sàmm ko nit ku baax la nit ku am njariñ la it ci réew mi am na njariñ ci fi mu bokk it nag mi ngi koy wane it nag ci anam yëpp wax dëgg yàlla ñuy siyaare waale sëñ Cheikh Awa Balla Samb moom it xam ko mooy coordonné li di siyaare sëñ Mbàkke Mbodj ak sëñ Ousmane ñoom ak sëñ Abdou Khadir ñoom ak sëñ Mañaan ñoom ak defe naa ne ñëpp rek koo xam ne yaa ngi fi woon rek
di ziare xale yi fi nekk nii ak suñu turandoo sëñ Xaadim Ndiaye ak Cheikh Mun Fall ñu ngi lay gërëm ndax moom day sama goro may naa ko soxna waaw sama goro la moom ñu ngi koy sant bu baax waaw mu ngoog Cheikh si Ibrahima Malick Thioune moom ku baax ndeysaan kon foofu lañ bëggoon a tënk tey ji mu bokkoon ci tomb yi nga xam ne télévision bi da ko woote woon sëñ Jibril Ndaw ñoom ñi nga xam ne ñoo yor nu mu tuddati programme bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ne di ko jàppale ñoom soxna Ndeye Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox dig daje incha allah ba yeneen jotaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadou Lamine mooy sama gën Mustafa ma gën te bëgguma gëneen ngir lu dul Mustafa ci